xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD journaliste bi Ngoné Saliou Diop ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne président Macky Sall amul nit ku ko gën a daal di bon ci réewu Sénégal waaye kookee dafa daal di bon ba askan gum daal di bokk sax amul ku baax. li ni mel tàmbale na di ko wex xat lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Ngoné Saliou Diop ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii uyoo ci turu Maham Ka dafa porté woon plainte daal di koy jëmale ci jëmmam li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye daal di dugg ci mbir yi daal di ibbi akub information judiciaire maanaam ay enquête jëmale ko ci li ni mel ci enquête yooyee nag ñu daal di ibbi démb ay mouvement ay association ay organisation pël ñoom ñëpp ñoo volontaire woon daal di ñëw ci division des investigations criminelles ngir ñu daal di leen di déglu jëmale ko ci kàddu yooyee nga xam ne kii di Ngoné Saliou Diop jëmale woon na ko seen jëmm ci li ni mel mën nañ see lim association ARP Tapital Pulado Sénégal waaye tamit mën nañ cee daal di lim mouvement des élèves et étudiants Fulbe MEEF waaye tamit mën nañ cee daal di lim association biñ dippee Kisal DRD Pulago kon ñooñee ñëpp démb ñëwoon nañ ci kanamu enquêteurs yi de manière volontaire ngir daal di témoigner jëmale ko ci gravité wu kàddu yi nga xam ne moom la journaliste bii di Ngoné Saliou Diop yëkkati woon daal di koy jëmale ci seen communauté te muy communauté Haalpulaar ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Maham Ka mi nga xam ne moom moo porté woon plainte kii di Ngoné Saliou Diop lu mu xamal enquêteurs yi moom mooy que ne lu Ngoné Saliou Diop daal di baalu li ni mel daal di nay fekk mbuus wees ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ngoné Saliou Diop bu mbir yi amuloon ampleur bu mu daal di am actuellement ci réewu Sénégal kon ne du musa daal di jéggalu jëmale ko ci communauté pulaar bu daal di nekk ci réewu Sénégal donc ne ñoom ne lu ñuy sàkku ci yoonu réewu Sénégal moom mooy mu daal di amal liggéeyam daal di jël daan yi nga xam ne moom méngoog kàddu yu ñaaw yooyee kii di Ngoné Saliou Diop daal di yëkkati ñu daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.